Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër. wa hada Ramadan qad adalla qabilan wa ka'annahu aydan qad insarama wa ban فبادروا رحمكم الله بالأعمال الصالحات ما دمتم في قيد الحياة وجهدوا أنفسكم في تصحيح أعمالها واغتنموا فضائل الشهور عند إقبالها فقد كاد يقدم عليكم قادم كبير القدر والشأن وسيزوركم قريبا زائر الخير والإحسان وهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وشهر الكرامة والرضوان وسيد الأوقات والأزمان وخير شهر اشتهل على أهل الإيمان شهر تناديكم فيه الرحمات من قديم الإحسان وتشفد فيه الشياطين ومردة الجان وتفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران شهر نال على الشهور المرتبة العليا ونزل فيه القرآن إلى سماء الدنيا فحافظوا على أوقاته وتعرضوا فيه لرحمات ربكم ونفحاته وفي الحديث من صام رمضان وعرف حدوده وتحفظ على ما ينبغي أن يتحفظ منه كفر ما قبله الحمد لله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار والصلاة والسلام على المبعوث للخلق بالتبشير والإنذار سيدنا محمد بآله وصحبه أولي الأيدي والأبصار أما بعد فيا عباد الله تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل أيها الناس حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا بميزان الشريعة جميع أعمالكم فما وافق منها قسطاس الشريعة فدوموا عليه وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى وأن ما في هذه الدنيا قليل يفنى وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أيها الناس اعبدوا الله واشكروه على نعم لو رام فرد من أفراد العباد أن يحصي ما أنعم به عليه في خلق عضو من أعضائه أو حاسة من حواسه لم يقدر على ذلك فكيف بما عدا ذلك من النعم في جميع ما خلقه الله في بدنه والنعم الواصلة إليه في كل وقت على تنوعها واختلاف أجناسها اللهم إنا نشكرك على كل نعمة أنعمت بها علينا مما لا يعلمه غيرك وصل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين صلاة ترضيك وترضى بها عنا آمين يغفر الله لنا ولكم ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy cant yépp yàlla mi nga xam ne ku ñeewante la yërëm goo xam ne yërmande yi saahir waaye ku am yërmande biir la te yërmande jooju muy yërmande ji saahir jooju làqulu ko kenn mboolem mbindeef yi dund ci kaw suuf ñëpp jot nañ ci yërmande jooju ndax inna allaha binnaasi la raufur rahim la yàlla wax yàlla day ku yërëm nit la ku yërëm nit la ku ñeewante nit la kon settiwu ci kenn ku yërëm mbindeef yi la nag ñi nga xam ne way gëm lan wala liggéeyamal xayaam te mu utal leen kër sàkk leen kër goo xam ne kër bu yërmande la muy dund xéewal dund yërmande dund ngërëm boo xam ne day sax dàkk ànd nguuram ga ba ko cog caay yi amul yemukaay yàlla moom nga xam ne mooy borom xéewal yu yaatu yi borom ngëneel yi
ngëneel yi nga xam ne jamono bu ne mi ngi koy tëbb doomu aadama yi te yàlla tëliwul dara te ku xam lépp la te li muy def li nga xam na ko noo ngi seede ne yàlla rek mooy buur amul benn buur bu dul moom di seede ne yàlla kenn la yàlla moom it moo la mbindeefam yi di seede ne yonentu bi yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni te it moo ko tànn ko boole ko ay saxaabaam ak yi waa këram ñooy tànneef yàlla yi ci kaw suuf ndax ñoo taxaw diine ji xéewal googu yàlla nekk ñoom ba faw ginnaaw loolu nag yéen jaamu yàlla yi weer wii ñu ne mooy weeru saabaan weer wi day takk na ay bagaasam ma ngay dem mu mel ne mu su fee aw balaa ñëwati déwén bari woon ay ngëneel lool fees dell ak yërmande yàlla fees dell ak bunti ay xettalukaay yoo xam ne day àggay jaam bi ci yërmande boromam ak ngërëmal yàlla muy weer woo xam ne waxoon nañ ca gannaaw ne lu bari ay xéewal la waaye bari ay jagleel ndax weer la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci weer yi nga xam ne ci la ëppoon li mu woor waaye weer la waxoon daanaka bari lool li mu jàng alxuraan weer wii ñu ne weer la woo xam ne suñu borom ci la defal jullit yi jox leen seen xibla bopp te mooy ñii jublu penk ci weer wi la ko suñu borom defoon weer la woo xam ne it am na guddi gu màgg ko ci nekk goo xam ne weesu nañ ko muy nisfu Saabaan muy fukki fan ak juróom ci weer wi weer woowu guddi googu wax nañ ne ci la yàlla teqale lépp loo xam ne ñépp mbir bu mën di doon ci xarañteem googee kon weer la woo xam ne bari ay ngëneel la weer wu baax a baax la li ci des li ci kenn naagu lu ci waaye mën ci woor ak sàkk sarax ak jokk ak bokk ak def lu baax bisam yii nga xam ne mi ngi dem te balaa jël si waat allahu alam yàlla rek xam ku mu fay fekk ku mu dul fekk nan fexe ba mànga ko ay yiw weer wi nag waajtaay la woo xam ne borom xam-xam day wax ne weeru rajab ak weeru saabaan ak ramadaan ne weeru rajab dafa mel ne ku aw ji ko ca rajab jax saabaan ñëw mu daal di bu ko defee njëmbal la màgg kañ lañ koy góob saabaan kon ndeke weer la yoo xam dañ ci tàggatu di ko waajale ndigalul yàlla lii di ñëw te moo di weer wu tedd wi nga xam ne ñu ngi koy séenu te léegi tey ñu agsi ca yàlla ci yàlla yóbbu jàmm te ñu daje ca ak ngërëmal yàlla suñu borom subhanahu wa taala weer la woo xam ne nag ñu ngi ñëw nanu gaawantu njëkkantu jëm nag ci teeroo ko jëf yu baax ndax weer la woo xam ne dafa fees dell guddeem yi ak bëccëg yi ci xéewal yàlla ak yërmande yàlla suñu borom muy weer woo xam ne suñu borom subhanahu wa taala lu ne nee na ku ko jëf nu fay la loolaa lay fay ba mu des weeru koor nee na moom koor moom maa koy fayal sama bopp man yàlla maa koy fay man sama borom soppam maa koy fay kon nag weer la woo xam nañ ci njëkkante gaawantu ci def aw yiw ak jëf joo xam ne dañuy jëmale ci dajeeg ngërëmal yàlla suñu borom ñu xeex a bakkan ndax bakkan mooy li nga xam ne mooy gàllankoor jaam bi ba tee koo àgg ca àgguwaayu kawe ya te muy ngërëmal yàlla bakkan moomu nag fii ñu toll fi lañ koy noti tàggat ko yeew ko bu mu dëgër ba bu egsee ci weeru tedd woowu li ko yàlla sant mu mën koo def waaye koo xam ne balaa woor di déwén bu koor gi ñëwee fa ne ngay porté malade lu ne la ñuy tudd lu ne rek la ñuy wax ne moo ñu dal ñi nga xam ne am nañ jom sax bay koy jéem a woor ñàkk a tàmm gi dana tax tawat yu ne di leen dikkal ci njaal biit gi waaye nag du tee nañ fas seen jom rek te not seeni bakkan ngir mën a jëfandikoo ndigalu yàlla loolee ndax bakkan moom benn ngànnaay la am mooy xiif saa boo ko xiifalee rek yeewoo ko tëñ ko ci kosom te bakkan mbokk yi mu ëpp doole seytaane fuuf ndax seytaane yàlla nee na pexeem lu doye di la waaye nag bakkan ci boppam nag moom mooy li nga xam ne moo jaaxal ñu kon nag nan ko waajal te xam ne moom sa waratul fi mu ne ndax noonam bi gën a rëy mooy koor te xamul ne mooy yërmande yàlla ji gën a màgg ci moom doonte xamu ko moom
kon nag na leen ko waajal te farlu ci bu baax a baax a baax a baax te màng nga nii la mi ci ne ndax weer la woo xam ne daraja ji ni mu toll kenn mënu ko wax kenn mënu laa wax daraja ji mu toll ndax weer woo xam ne alquran mi nga xam ne mooy kàddu bi yàlla ci kaw suuf buñ dee wax loo xam ne mën ngaa teg sa loxo ne du mbindeef nga teg sa loxo muy lu wér mooy alquran mooy la nga xam ne ci kaw suuf du mbindeef waaye loo gis ci kaw suuf rek mbindeef lay doon ba mu def alquran te alquran moomu mi ngi wàccoon ci weer wi ñu ne kon loolu rek doyat na nga néelam ba ko suñu borom na mee wàccee da ko waajal jële ko ci asamaane juróom-ñaar ya wàcce ko ca asamaan su mu gis yi nga xam ne asamaan adduna ñu koy wax baytul izza néeg boobu nga xam yàlla da koo waajal ngir alxuraan képp te mooy waxam bi seen liggéey loolu mi ngi amoon ci weeru koor bu jotee weer ci boppam day woote ci yërmande yàlla ndax fees bu ñu ko feese di woo jullit yi ak mbindeef yàlla yi ci yu ñëw suubu ci yërmande suñu borom ji ndax weer woo xam ne bu ñu ci agsee suñu borom day jéng seytaane yi mboolem sayaatin yi suñu borom da leen jéng ak jinni yi nga xam ne dañoo jeng maanaam dañoo féttirlu yépp suñu borom da leen jéng nga xam ne amul benn sayaatin boo xam ne mën ngaa dox mu fàdd la fenn loolu weer ko rek la am kon weer la woo xam ne ku ca góorgóor lu mu néew rek mën ngaa àgg ca àgg waayu kawe weer la woo xam ne mi ngi ñëw suñ borom ci la ubbiyee bunti àjjana yépp muy juróom-ñetti bunti àjjana yi tëj ci juróom-ñaari bunti sawara yi mbokk yi weer woo xam ne sawara dañ koo tëj ñiy jëf lu baax ak safaan ñëpp ci bokk yam dañ tëjee na leen bunti sawara yi ubbi leen bunti àjjana yi kiy jëf lu baax am na sansu dem ca àjjana yu kawe safaan ba it bu tuubee lu néew rek yàlla mën koo tàmbali ca àjjana yu kawe ndax sawara tëj nañ ko kon weer la woo xam ne weer wu màgg la weer wu kawe daraja la dañ sàmmoonteeg waxtoom yi ndax waxtu dafa am ay waxtu yi ne ci biiram yoo xam ne benn saa boo xam ne buñ ci war a neenal amul bañ koo neenal ci ay caaxaan yoo xam ne du ñu jural dara dàq koor yaag ca aju yépp ñu fexe ba yooyu it ñu koy wattandiku te dàq ko ci aw yiw ak barke ak diglu waxtaan yi nga xam ne dañ koy def ci barab yi nga xam ne dañuy delloo fa yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala yuni saa dafa wax ne képp koo xam ne wóor nga weeru koor wi te xam la suñu borom sant ci biir weer wi nga def la la yàlla sant yaa ngi koy def na mu la ko sante lam ya tere yaa ngi koy bàyyi na nga xam ne yow day disetoo benn bàkkaar bi ngay génn ci koor kon weer woo xam ne boo ciy dugg da ngay fees dell ci bàkkaar boo ciy génn set wicc weer woowu lu mat a fonk la yan yàlla fekkale weer woowu te defal nu ci yërmandeem te jéggal nu ci yaxfirullahu lana wa lakum jamii'an amin Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te